waaye yëguma ko xam nga ne bu ma ko yëgoon demee noonu de yëguma ko Ahmed Khalifa Niass daf ñu yàpp parce que boo laalee dara ñu bàyyi nga laala ñu bàyyi nga koy def yoonu tool loolu du dëgg. Taysiir Maodo ko bind te xatti yeddi yi ci loxo boppam la ko bindee moo ko bind waxul dëgg moom Sidi moom Ahmed Khalifa mi wax loolu waxul dëgg. na dem ca la yoonam ne lii yoonam ne na dem kër baayam waxi fa moytu kër jàmbur gi kër gii du këram. waaw lu tax mu naan te bindu Taysiir man loolu yëguma ko maa ngi koy doog a dégg tey la dugg sama nopp tey waaw ma doog a dégg ne Taysiir moom Alaaji Maalik Maodo lu mu bind mu siiw di Maodo lu mu bind mu siiw lu mu bindul yoonu kenn nekku ci waaw Taysiir Maodo ko bind moo tax mu siiw ni kaay leen waaw mu siiw ni kaay leen loolu mooy waxi lan waxi caaxaan yooyu ñu koy wax ci réew mi lan gis nga Ahmed Khalifa Niass bu daje woon ak ñun daal ci benn place ñu daje fa rek mu wax ko rek moo neexoon kon foofa lépp di jeexee waxoon naa ko nag dama ko waxaat waxoon naa ko ci coow loo xam ne moo ko fi indiwoon ba ñu bind naan nangam waaye bu ko bàyyul wax ji bu ko bàyyul donc fu muy mujj ak moom du baax de waaw Maodo du moromam du moromu mbokkam na bàyyi Maodo ñun duñu tooñ daray kenn waaye na bàyyi Maodo Maodo du moromam du màppandoom du daraam Maodo na ko bàyyi nañ bàyyi di maslaa ji nga maslaa bopp mu indi lii lépp maslaa bopp bi kër gi maslaa mu indi lii lépp bu fekkoon lu xew ñu bàyyi xale yi ñu faj ko mu jeex na xale yi faj leen ko waaw ku nekk na ko faj